salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziar yi ñëpp man la Ken Diop tey dañoo bëggoon a ñëw lancer message boo xamante ni pour jàllale ko pour naqar bi nga xamante ni moom lañ am ak li nga xamante ni moom lañ dégg mu ngi dañoo dégg ni élection du am fii nga xamante ni moo di Argentine bon depuis boobu nag bi ñu ko yëgee te ñun ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk fii di Argentine di doomu sénégalais te depuis lii mosuñu koo yëg fenn mosuñu koo dégg fenn ci ay ati at kon tey bu ñu demee ba dégg ko ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk fii di Argentine di doomu sénégalais bu ñu demee ba yëg loolu dinañ am lu ñu naqari parce que ñun ñi fi nekk ñëpp doomu Sénégal tey jii ci loolu lañ ñëwoon fas yéene cee waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy suñuy naataange ñu toog ak ñoom fii kon kàddu yi dañuy fas yéene jox ki nga xamante ni moo di Baye Mor mu commencé ubbi ci waxtaan bi. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di yëkkati suñu kàddu rek ci turu sénégalais yi nga xam ni ñoo nekk fii ci Argentine ku ne xam na ni sénégalais yi fi nekk yëpp depuis le 6 ñu ngi doon xaar mbirum mbindu élection yi ñu wax ni commission bi ñu doon yaakaar ne dafay ñëw mais defe naa ku ne xam na ni ñu dem ba le 6 après ci la ñu informé ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoo représenté Sénat bi fii ñu dugal benn message bi tas si dëkk bi yëpp ñu ni ñi doon bindu duñu fi ñëw beneen bet ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoom ñoo yor mbirum élection yi tamit jàpp na ni tamit ci élection 2024 yi ñoom tamit duñ fi ñëw kon bureau yi nga xam ni yàlla dogal na dafa amoon Argentine dañu ko war a arrêté léegi nag laaj nañ sax boobu ba léegi li tax jàkkaarloo ceeg presse bi waxtaan ci ba Sénégal yëpp dégguñu àdduna sépp dégguñu tamit mooy dañ doon taaxeerlu tuuti pour gaañu mën noo wax ba xam lan moo tax loolu am mais taaxeerlu noonu boobu ba léegi dégg amuñu benn justification boo xam ni moom moo tax ñi war a bind ñëw bind ndax am na sénégalais yu bari yoo xam ñu ngi fii dañoo bëgg na changer seen lieu de vote am na ñoo xam tamit ay primo votant la dañoo war na bindu pour ci élection yi nga xam ni mooy 2024 yi ñu jëm yàlla dogal na nag bi loolu lépp bi ñu ko taaxeerloo amul gars yi tamit teguñ suñu loxo vraiment benn justification ndax ñoom laaj nañ leen ñu ni ñoom tamit ci kaw dañ leen a wax rek ni leen ñiy bind duñu fi ñëw élection tamit 2024 du am Argentine ci loolu ci la ni nag nanu woote wax ba Sénégal tamit ñëpp dégguñu àdduna sépp tamit dégguñu ndax ku ne xam na ne Argentine 2019 bi passé am na élection 2022 bi passé tamit am na élection ndax élection législative yi am na bureau am na ñaari bureau ndax fii ci Buenos Aires am na bureau Mendoza am na bureau 2019 tamit élection législative yi Buenos Aires am na bureau Mendoza am na bureau sénégalais yi nekk nag fii yëpp ci Argentine wax dëgg yàlla bëgg nañoo voté ndax vraiment ay sénégalais ñoo fi nekk yu am carte d'identité te ñoo xam ne tamit seen réew rek moo leen ñor suñu sañ nag élection présidentielle yi dañ ciy voté moo tax ñu ne woon nañ yëkkati suñu kàddu ba Sénégal dégguñu ba àdduna sépp dégguñu ne fii ci Argentine kat 2024 du am élection te loolu lañ bëgg nag son excellence président Macky Sall mi nga xam ni moom mooy yilif Sénégal yëpp di seen kilifa ñu bëgg suñu kàddu gi mu dégg ko bu nu sañan suñu président dina dégg suñu njiitu réew dina dégg ak képp koo xam ne mën nga cee jàpp ba nga xam ne ñun fii ci Argentine dañu indiwaat suñuy bureau pour ñu mën a voter bind bi nag moom jàpp naa ni léegi mu jeex mais nag bu nu sañan moom bureau yi dinañ ko indiwaat fii ci Argentine ñu mën a voter waat ñun sénégalais yi fi nekk yépp kon moo tax daal ñu ngi sàkku ci ki nga xam mooy suñu njiitu réew ci turu sénégalais yi nga xam ñoo nekk Argentine yépp ñu indiwaatal ñu suñu bureau yi ñu mën fee voter waat ci élection 2024 yi ñu ngi sant mbooloo mi yépp di leen gërëm di leen jaajëfal. waaw asalaamaaleykum yéen mbooloo mi fi teew yëpp maa ngi ni jaar baax a baax man la Ameth Ndiaye maa ngi ni jaar baax a baax wax dëgg yàlla kàddu yi fi ñiy yëkkati rek day na sëkk mooy wax dëgg yàlla wax lu ñu naqari si réew mi ndax bu nekkee ay sénégalais am droit de vote ñu jékki-jékki rek bu ñu koo xañ ni dafa metti te ñun ay sénégalais lañ nekk fii Argentine waaw li ñu naqari mooy ñàkk bee woote loolu la ñuy ñaxtu fii. dañ koy ñaxtul nag ci turu sénégalais yëpp ndax lu ñu naqari la ndax fii dañ fay doon ab lim te ñoom liñ ñu bëgg a gëmloo mooy ñu dem Brésil dem di woote mënta nekk ndax ñëpp xam na ni conditions yi dafa metti pour jóge fii dem Brésil te boo demee pour nga am domicile yoo day jafe nga am foo mën a nekk wala fu mën a am domicile yoo day jafe loolu lépp aussi mi ngi ci waaw maanaam daal loolu dafa bokk ci lu ñu gën a naqari léegi nag dañuy wax ak suñu président Macky Sall di ko ñaan suñ bureau de vote yi nekkoon fii Argentine nañu ko delloowaat ñu mën a woote ak mbindu mitim heure bi waroon naa fekk Sénégal yi nekk Argentine mën nañ fi ay junniy personnes ñëpp ngi bëgg a bindu pour mën a woote ñu bëgg ñu koo xañ maanaam loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaawlu baax a baax te nag di ko wax ci turu Sénégal yi yëpp dëgg yàlla
ndax ñun amuñu lu dul Sénégal ñun fii dañ fee nekk rek mais dañ fee nekk dañoo yónni ñun dañoo yónni rek ay ndaw yu yónni lañ te luñ amit dërëm buñ fi am Sénégal lay fanaani bay buñ sañoon tey guddi tey duñ fi fanaan mais dañ fee nekk di bay waar luñ am yónnee ko waa Sénégal kon nag ñun buñ fi nekkee nekk doomi Sénégal ñu bëgg ñoo xañ ay woote te woote dafa doon loo am dafa sacré ci doomu aadama ñun loolu rek lañ am woote kese lañ am woote ñun tey mën nañoo muñ 5 ans mën nañoo muñ 10 ans président toog mais su élection yi jubsee war nañoo mën a tànn suñ président bu ko defee ëllëg dañuy mën a bokk ci ñi nga xam ci tey ñun dañu ne ñun ñoo tànnoon président bi waaye léegi ñun mën na ko xañe léegi ñun ba lan lañ am ban jumtukaay lañ am ci pour xeex ndax jumtukaay bi ñu am mooy jumtukaayu carte bi rek moo mën a xeex buñ buggee folli buñ buggee falaat léegi loolu buñ ñu ko xañee léegi ñun lan la ñuy def léegi lan la ñuy dese te ñu nekk ay sénégalais suñu droit la kenn mayuñu ko suñuy droit la waaw kenn mayuñu ko kon nag loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy naqaru nag fu naqaru yem te nag di ko naqarlu si turu sénégalais yi nekk Argentine yëpp ñu ngi koy naqarlu tout ñëpp sénégalais yi nekk Argentine mbir mu metti la wax dëgg yàlla kon ñun buñ dee sonn ñu ngir suñ bopp ndax fii tey koo fi gis mu toog fi rek am na lu mu lekk am na lu mu naan am na lu mu fajee soxlaam am na lu mu mën a dugal ab dépassam pour njabootam mais buñ dee sonn Sénégal moo tax ñuy sonn kon ñun buñ dee xeex dañuy xeexal Sénégal la ñuy xeexal maa ngi jégalu baax ci kàddu yi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn nekk turam ak santam man la Fatou Mbow waa di wax kàddu yu gàtt rek yu gàtt ndax miinu ma micro bi moom wax dëgg yàlla di jooytu nag ci kaw a kaw képp koo xam ne daal yaakaar nañ ni mën nga ñëw saafaral suñu jàngoro ñu ngi jooytu jëmale la ko ak koo man di doon nag am kàddu te mën a wax ndax bu fekkante dañ fee voté daaw voté waat fi beneen yoon bii passé muy 2022 ak 2019 ñu xëy ni voté amul moo tax na ñuy jooytu ci kaw a kaw képp koo xam ne yaakaar nañ ni mën nga ci dara ñu ngi koy jàmbat jëmale la ko waaye daal mbokk Sénégal man maa ngi tudd Sankou Sané maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu suma mbokki ñu fi nekk Argentine yëpp sénégalais ñu fi nekk di nuyu gouvernement Sénégal yëpp di yëkkati suma kàddu mooy ñun sénégalais ñu fi nekk Argentine ñu ngi ñaan gouvernement sénégalais pour ñu mun a sàmm ñun fii bureau bu xamante ne pour ñu mun a wote parce que vraiment ñu ngi fii Argentine mais suñu xol yëpp mu ngi Sénégal bu ñu sañoon bés bu nekk bu ñu yeewee rek ñu xool Sénégal nit ñi di fecc nit ñi di kontaan nit ñi du liggéey mais bu ñu gisee Sénégal di xeex wala nit ñi di xuloo loolu vraiment loolu du suñu choix moo tax dañu bëgg a gouvernement Sénégal mu taxaw ñu bu baax pour ñu mun a voter ñu bokk ci votation bi 2024 parce que bu ñu déggee information que Sénégal ñu nekk sénégalais ñu nekk Argentine du ñu mun a voter loolu vraiment dañu naqari trop moo tax suñu ma kaddu mooy ñaan rek gouvernement Sénégal ñun tamit dañu bëgg tamit participer comme réew yi lu ñuy def comme sénégalais yi lu ñuy nekk di def wote ñun tamit loolu la ñu bëgg pour fal kan moo war a jiitu suñu réew la loolu tamit suñu mbokki nit ñi ñu xamante ne ñu ngi fi Argentine bu ñu gisee tamit ñun di wote pour jël fal kan moo war a nekk président Sénégal loolu tamit dafa neex ci ñun tamit pour Argentine ñu koy gis sénégalais dañuy wote mais bu ñu déggee que mënuñu wote vraiment loolu neexu ñun vraiment ñu ngi ñaan bu baax excellent Macky Sall vraiment ñu ngi lay ñaan pour nga mun a dimbal pour ñu mun a am fi bureau pour ñu mun a voter vraiment ñu ngi leen ñaan kaddu bi egg ci Sénégal ci jàmm macha allah ñu ngi leen nuyu bu baax di gërëm gouvernement sénégalais bu baax merci.